أعوذ بربكم من اللعين فالله réew mi Bamba ko moom réew mi Bamba mooy ki ko moom tey la benn fanu safar waa Thiès génn massivement ngir di manifester wu ci bis boobu manifestation pacifique ñu dugg ci biir xool ana naka la gaa yi dundee bis bi. li ma yëg mënuma ko wax sama xol ba nga xamante loolu ndax li ma yëg mooy lu ëpp murit dëgg di yëg tey muy mbégte ndax safar moo weeru mbégte la bépp murit bu ne ci safar di mer xoolaatal seen murit maanaam safar bu ñëwee weer yi feeñ na murit yi noppee nañoo mer moom dañuy ne ci mbég li sëñ Muntaxa naan dee leen mbég rek tey ree safar weeru mbégte la te Serigne Touba ci boppam moo ñu ko tànnal muy fête ci ñun fête nationale boo xam ne amuñu lu toll noonu ci àdduna moo tax bu ñëwee dootuñu nekk ay nit bu ñëwee maanaam dañuy tàggalikoog suñu sago nekk yeneen jëmm yoo xamante ni duñ gëj nañ ñoo gis sax ci façon boobu mais li waral loolu mooy lu ñu Serigne Touba defal li ñu defal ci weeru safar amuñu luñ ko mën a fayee ba mu xam ko lu dul tàgg suñu ndigg yëngul ko maajal ko bañ xam ni Serigne Touba daal moo fi nekk loolu mbégte moom rek laa yëg saa waaj. jërëjëf mbégte moom rek laa yëg. jërëjëf barke Serigne Touba. jërëjëf jaajëfati jaajëf. جميعا ينال خرخرات نفل قائد خروج القلب من كل كفر مؤمنا برب gannaaw ba nu sant yàlla julli Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sant Serigne Touba Xaadimu Rasuul delloo njukkal Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Muridiina waaw lii day ware ni ak mbégte moo ñëw ndax Serigne Touba weer wi ci la bind xarat ci yow ma sabti saamina asar li xidmatil muxtaari fii sehri safar mu ne moom dañ koo génn bisub samedi lañ ko génne Touba mu dem di liggéeyee ji njool Màkka sallallahu alayhi wa sallam te lam doon liggéey ji njool Màkka ba mu demee ba am calam ci am ci tënk rek ci la ñëwee daal ni nag ñëw leen ngeen santale ma yàlla ñu ne ko ànd nañu lay santale yàlla mu ne ci weer wi li tàmbale le premier safar ba le 18 lu waay mën ci bernde lu waay mën ci teraanga lu waay mën ci bégale ko sax njaboot lu ku meroon sax sëriñ bi day bëgg nga bég moo tax tey ñun waa Thiès mboolem fédération daayira yi bàyyiwuñ kenn fédération yëpp ñoo takku tey ñii déparé Somme ñii R100 ñetti kadd ñii Madina Fall fépp fu quartier nekk ci Thiès fii nag mooy terminus muy promenade de Thiès waa ñoo daje fii barab bi ku ne xam na ni bari na lu ñu fiy def am fo dong lay doon waaye tey Serigne Touba nangul na ko boppam ku xool mbooloo mi fi daje xam ne mu mel ni mu si fee daje kon yéen ñu leen di sant bu baax di leen gërëm ñu ñaan màggal gi ñu dëgmal yàlla nañ ci dugg ak bismillahi rahmaani rahim génn si alhamdulilahi rabbil alamin ci barke borom Touba doole Cheikh Ibrahima Fall kon lii du benn yoon tey bi waa Thiès organisé ko daanaka organisé bi jiitu tey di Thiès moo ñëw bokk na ci Thiès ñi ko njëkk a organisé Thiès si la bokk ndax man fekke naa lépp ñi ko njëkk a organisé Thiès gii ci lañ bokk di ko taxawal ba ñëpp taxawal ni Thiès ñii séentoo weeru safar amul kenn ko koy séentoo Touba ga sëñ Touba tëdd sax ni Thiès di séentoo weeru safar ñoom duñ ko teeroon doon tak sëñ Touba fa la tëdd nag waaye nag dafay bàyyi woon jàmbaar si Serigne Touré jàmbaar Thiès mu taxawu Thiès teete ndaw ñi jàppale mag ñi ku ci dëngoon mu jubbanti mu fekk fi nag njabootu Serigne Touba gi yëpp ànd ko ñoom ci liggéey boobu noonu ku lim ku nekk da ngay juum waaye li nekk Thiès ci njabootu Serigne Touba di liggéeyal Serigne Touba di ko jaar ci biir Thiès waa Thiès faaw mel nii xam nga lu tax Cheikh Rafa la moom Thiès wallaahi loolu dëgg la Cheikh Ibra moom Thiès moo tax Thiès faaw mu raw bu ñuy wax bee ci yoonu murit Thiès gi lañ koy tibbaale ndax Madina Fall la ngi nii boo demee fekk fa njabootu Cheikh Rafa waa kër Cheikh Babacar Lo waa kër Sëñ Bay Lo boo ñëwee fekk fa njaboot gépp ñu nekk fa nga xam ne kon Thiès daa war a yees nag Cheikh Rafa nag mooy borom Thiès te Cheikh Abdoulaye Yaqin mi ngi tëdd fii sëñ kon nag lépp dëkku murit la Thiès day dëkku murit ab taarix la boo xamante ni yoonu murit la waaye ci kanam tuuti bu ngeen doxantoo da ngeen gis yeneen murit yoo xamante ni ñooñu gën a xarañ gën ñu xittal gën a xam yoon sax moo ëpp suuf ci dëkk bi maanaam Thiès Cheikh Ibra ci gàttal Cheikh Ibra ci boppam bi muy dagglu ko Thiès daal ni mag ñi dem leen ngeen dagg mag ñi dagg di dagg ba mu yàgg ci gàttal ñëw dagg lu toll ak 20 hectares ñu ko Fall de dagg nañ ba doyal mu leen mbaa doy na ñun ko waa Fall doy na mu ne tegee na ngeen a dagg ñun ko Fall doy na mu ne damay bañ ëllëg ñu wër leen séeréer si wër leen looloo waral Thiès
li ko wër loxo ndeyjoor ak càmmoñ yëpp ay séeréer la fi dëkk. Cheikh waxoon na ko démb. Cheikh Ibrahima ko waxoon dégg Thiès noonu Ngum Saan Touba Pekum yëpp ay séeréer la fa dëkk waaye nag day Cheikh Ibrahima daa ñëw ba ci dikk bi ba ci digg bi mu sant ko dagg Thiès barke Cheikh moo tax lépp Thiès Cheikh Rafal rek jërëjëf nga sant yow di la gërëm baax ànd ak sunu soxla su lépp moom Touba Seydina Ali Sall tey daa bëgg dañ dem ci marché bi tey dafa kontaan xol daa sedd waaw mu ne ma lii moom fii rek laa ko gis ku ñàkk ki ñaan la nu koy ñaanal suñu borom yàggal ko wéral ko Thiès yéen tamit li ngeen nekk di ko sumb yàlla na sëriñ bi taxawu leen barke borom Touba doole Cheikh Rafal ndax yéen ñii lii ngeen def su jàllu dara du baax su jàllu dara du baax noo ngi ñaan yàlla ngeen dem ba am seen fi bopp barke borom Touba doole Cheikh Rafal wasalaamaaleykum wa rahmatullahi jazakallah وعن جنابك بذوي اقتداء في أبد وما ذوي اقتداء يسفي سقامي بدوام قادرا داني لاي حيث كان قادرا يسفي maa ngi taxaw borom Xelkom tey borom Xelkom bi nga teewee ci bis bi njëkk ci sawar lan nga yëg. waaw xanaa yëg bànneex mu doon bànneex bi nga xam ne moo ñu dàqal ci li ñuy dund duñ marsal kenn ku dul Sëñ Tuubaa ñun amuñu yeneen yitte ci ay affaire jamono ñu gis Sëñ Tuubaa bi ñu am mbégte mu rëy tey di wax di ñaan yàlla na ko gars yi bare waajal te xam ne màggal gi bokk teg dara jéemu rek dara. ban fédération nga bokk wala daayira ban daayira wala fédération. man maa ngi bokk daayira Cité Senghor tasaw si xaar voilà bokk waaw. non ñun amuñu beneen jour boo xam ne moom la ñuy mars bu dul suñu Sëñ Tuubaa bii rek a ñuy teel waaw bii rek man moom la ñuy teel man. dama ne ndax Thiès fii marché bi tey ngeen ko njëkk a organisé wala ndaka jekk daan na am. tey la 12e édition bi. waaw tey la 12e édition bi. wax yaakaar di am. waaw yaakaar di am waaw tey la 12e édition waaw. أفضل الصلاة والسلام على ختام نسم جملة الكرام. jërëjëf Ahmadou Bamba jërëjëf Ahmadou Bamba jërëjëf Ahmadou Bamba jaajëf borom Touba asalaamaaleykum waaw loolu moom tawféex la ndax kenn ku nekk dañ ko doon yàkkamte ci li nga xamante ne at mu nekk benn yoon la ci moom war nga koo mën a fësal ci rawatina mu nekk weer bi nga xamante ne ñëpp yëg-yëg la ñuy nekk kenn ku nekk da nga yëg li nga yëg sa morom di yëg lu ko raw nga yëg mu nekk liggéey borom Touba boo xamante ni muy jullit beeg muy keneen ak keneen ñëpp la cee bokk ndax fii boo taxawee doo xamee kii jullit la wala kii jullit yàlla rek a xam kon la nga xamante ne ñoo ngi koy yëg rawatina ñu nekk ay murid rawatina ñu nekk ay taalibe Sëñ Touba keneen ak keneen moom lay yëg ak taxawaay bi nga xamante ne waa Thiès am nañ ko ci bis bi teroo nga xamante ne mars bi at mu jot ñu def ko ba bii mooy 12e édition bi lan ngay wax. waaw dëgg la Thiès moom ku wax gi dégg wala koo xamee xam nañ tamit li waa kër Sëriñ Touba dañ cee bari ndax kenn ku nekk moom boo xasee ba dugg Thiès da nga fa gis kër Sëriñ Saliou da nga fa gis kër Sëriñ Mourtala da nga fa gis kër Sëriñ Fallou da nga fa gis kër Baye Laat kenn ki nga xamante ne nii moom boo fi nekkee moom loolu dong nga la war muy jaamu yàlla ak liggéeyal sëriñ bi kenn ku nekk moom nga yëg da ngay yàkkam ci sax le premier jour safar jot nga daal bay say activité nekk ci rawatina nag mu tombé bis bi nga xamante ne nii ay taalibe ba Ahmadou Bamba la ñu waaw jërëjëf da baax na فجاء من أراه وكرما ميلوا بما ذكرت للإله كما به جاء رسول الله ميلوا بما ذكرت للإله كما به bu tedd bi nga xamante ni di ci safar saa bu teeroo rek waa Thiès dañuy génn massivement ngir wane seen mbir ci bis bi. bismillah barki borom Touba barki Cheikh Salim Mbacke Soxna Fat Jaxate ñu leen di fay nuyoo di leen delloo ziar bu wér di leen màggal waa di wax ni bisu tay bi moom comme niñ koy gisee chaque année waa Thiès premier safar bu jotee ñu génn massivement ñëw màggal ku tedd ki ndax lii rek lañ ko mënal maanaam dem bi mu demoon du woon pour moom mais pour ñun la woon pour ñu jot suñu indépendance tey bu ñu amee sañ-sañu taxaw fii nii di ko sant maanaam dajaloo nii taxaw ku nekk wax sa morom wax indépendance boobu Cheikhul Khadim moo ñu ko jox kon duñ def lu dul sant ko waaw loolu da doon yàgg rek waaye day am ndax Cheikhul Khadim lu raw màggal Touba gi lu raw patrimoine national na fa dugg incha allahu rabbi di ko sant rek di dolli di waxati jërëjëfati Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul jërëjëf jërë ngeen jëf jërëjëf sëriñ bi fay amiin amiin يا رجاء إن الكريم بابه لن يرتجى مددت للكريم أيدي رجاء taalibe Cheikh Ibra daa amoon ak taalibe ak taalibe boo ko amee rek am nga lépp ndax Cheikh Ibra bu daan ne jàkk sëñ bi day mal ne maam adduna bi tukki daanu bëgg kenn ku sëñ bi am na bis bi muy gor Touba sëñ bi woo ko nag Ibra Fall foo toll mu ne ko
Mbàkke de xamul fu ma toll man yow rek laa xam yow rek laa xam mu ne ko bis na nga tey foofu nga toll mooy sa kër àjjana ga mu sam fa bant ba boobu moo fi sam na mooy bant ba nekk barabam asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu jërëjëf Pape Cheikh لخير محدوم شممت للخدم تبت له فجاد بالخسان فضل ومن خبرك الغيان تبت له فجاد بالخسان فضل ومن خبرك العيان فوت أمري له وأكتفي فالمتاكبا فليكفي هديتني بجاي خير هادي يا من له تقبل الجهاد وعن جناب في ذوي اقتداء في أبد وما ذوي اقتداء يسفي سقامي بدوام غادرا حيث كان قادرا يسفي سقامي بدوام قادرا دان الله حيث كان قادرا سفيتني من جملة الأمراض فليكن بسبب أغرادي فوزي بكن أخرجنا الأغيار وزاد الأقدار يلقى الذي لاذ بكم لواذا بر الندى ليس الغدام لاذا يلقى الذي لاذ بكم لواذا بر الندى ليس الغدام لاذا نطلب أفضل الصلاة والسلام على ختام اسم جملة الكرام نطلب أفضل الصلاة والسلام على ختام اسم جملة الكرام